Mouhamadou Diouf ñu dellu si waat. waaw man dama toog yaakaar naa début octobre ñu am ku ma woo ni ma dañu nekk di remplacer bureau CNRA mu ne ma est-ce que intéressé na la parce que man loolu moo doon sama souci est-ce que nekk ci CNRA bi dina ma galgalal sama activité yi ñu ne ma non nekkul tellement contraignant donc te mun na nekk ci expérience bu intéressante daal te di nga mën a apporter aussi sa contribution sa xam-xam ak say compétences ak say expérience internationale et nationale mun na dimbale daal donc ci loolu laa envoyé sama CV ajuma bi passé mu nekk 3 janvier ma toog ni au bureau comme ni nga wax de l'histoire générale du Sénégal sam benn cousin woo ma mu ni ma votre nomination au niveau du CNRA ma ne ko ah oui j'étais pas au courant mu ni ma je vais vous envoyer le décret à partir de ce moment nag y a eu une pluie d'appels téléphoniques de messages de félicitations ba tey jii am ñu yu bëri nga xam ne tontooguma ci sax. Moi je prends toujours des positions sur les problèmes sociaux je ne prends pas sur tout parce que j'ai pas cette grande capacité là bien que j'en fais énormément n'est-ce pas vous avez vu le nombre d'articles que j'écris sur des sujets sur des sujets très divers. Je n'ai jamais Madame Maïmouna Ndour Faye je n'ai jamais écrit sur l'affaire Adji Sarr. Si c'est là où vous voulez en venir. Je n'ai jamais écrit là-dessus. Ce que j'ai dit, c'est dans une télé de Madame Oumy Thiaré, n'est-ce pas? xawma ci dara ñoom ñaar ñoo xam. Vous n'avez jamais écrit sur ça. Non man waxuma loolu man dépassé naa waxu Adji Sarr dama ne. Mais qui me flagelle sur quoi? Je ne vous comprends pas. Mais réseaux sociaux yi kan la ñu flagellé wu. Man je vous ai défendu ma ne leen pourquoi ñuy attaquer toujours Maïmouna Ndour sur sa chevelure sur son teint sur sa façon de parler. Mais toi on te flagelle régulièrement. Non mais je ne suis pas l'invité. Voilà. Mais je dis qu'aujourd'hui avec les réseaux sociaux avec la petite tablette que la personne tient dans une main on dit. voilà mi ngi noonu ku ñuy wax Mame Thierno Sarr ma nga ca commentaire yi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Mame Thierno Assane nag ndaw si am nag mbir yi am nag réeroo ndax ndaw si ma gis photo bi ñu doon partagé ñaaweewul noonu. xam naa gars yi dañoo gënoon a ñaawal photo bi pour gën a mën a xeex. waaye kii ma gis ñaaweewul ni ñu ko doon partagé. ndax man ki ma gisoon mu mel ni kun puudar. ñaaweewul noonu. démb nag wax na kàddu yi ma la tegal la wax na niñ ko indee CVM lañ ko woo mu indi ko. ci CVM lañ sukkandikoo jël ko. voilà te itam dafa mel ci émission bi wedd na ni liñ koy waxal ni moo ko daan wax Ousmane Sonko waxu ko. waaye. waaw lu am solo la xam nga bu fekkee ni da ngay dem émission kay nga yendu si salon bi luñ man ñu def ko bu ñaaree si télé bi ñu jëlaat la luñ man ñu def ko boo toogee nag wax dëgg yàlla du bokk ak boo jarul salon ñu ngi koy remercier waaye nag génn bi moom. man su doon mën a du ma génn. ah oui waaw lu tax da nga cee gis njuumte. non njuumte kay ba mu ko defee yàgg na. mais bu fekkee ni problème dafa am mu jur coow li ni kërëb këpp ndeyi mbil ga génn wax nit ñi ànd ak dal ni cell da ngaa war a bàyyi mu sedd waaye wuroo si ndeyi mbil gi wax bare nga waxaat pour yeewaat affaire yi kenn ku nekk di génnaat naan la lii yaa ko waxoon waxoo woon li nii nga ko waxee defal nii affaire yooyu muy juraat ay détails da nga war ne teg wala nga def ni nga xamante ni sa morom ma def na ko ndax am na koo xamante ni démissionné na foofa am na ndaw su démissionné jébbal ko kii sant président Macky Sall ma ko faloon gërëm ko ndax xam na ne ragal na gaa yi egsi si kawam folli ko te bëggut loolu moo tax mu démissionné mais kii bu munta démissionné dafa war a ni tekk. mais weddi du ragal setal sa der la. non dafa munta weddi da doon dal ci Sonko. non xam nga dal si Sonko gi li mu wax si Sonko leer na naañ. xam nga tey jii bu fekkee ni nee nañu wax na loo xam ne ñëpp ko wax mais yow bul ko wax bu la leeree ni kiiwul da am na loo xamante ni ñun waxuñu ko te gis-gis la bu la neexee tey ji nga taxaw ni man nii nangam mais xam nga ni wax jooju amul benn njariñ jurul wax mais li mu wax lépp lu leer naa ñu si penc mi la beneen bi li mu wax si affaire yi waaso yi bu ñu ko laajee dafa kii naan binduma loolu maa ko bind ak bu leen neexee sax ñu monté. waaw dafa dañ ko monté. waaw naan bu leen neexee ñu monté waaw ndaw si ne ko ndax dañ ko monté mu naan bu leen neexee mais monté wuñ ko moom moo bind. lu leer bi affaire amee mu daal di daw sa Facebook tam tàmbalee si pir mi fekk na gars yi jël nañ ko ba pare. capture nañ waaw. ok moom loolu mu bind noonu si affaire yi bind ay nit ku baax si Sénégal fii nga juddoo rek ay ñu mu wax Sëñ Tuubaa santut noonu ak yeneen. Sëñ Tuubaa santul noonu. bëgg a wax ni foofa dafa la dëkk ak yooyu rek saari kii yooyu. Assane yi yëpp ndaw si dugg na ci. yëpp la dugg. Assane baa doon génne waat ndaw si.
ah ndaw si de moom xam na ni moo génne waatee day gën a pëtax rek ndax man moo waxee ba nga génn. bind na li nga wax nii ci sëñ bi ak sant waa bind na ko waaw. si dëkk gëm dëkkoon ay kii ak yooyu yëpp wax na ko te yooyu amul njariñ li am njariñ mooy mag la kilifa la te xam na ni poste bii day deñ ban bii ñu ko fal. ah yow waxoo woon loolu. ah non day deñ xam nga lu tax muy deñ dafa am règlement boo xamante ni dañ ni la moom doo politique doo xuus si politique maanaam doo am fenn fooy far. te moom bi ñu ko saytoo xam nañ ne dafa faroon ak président Macky Sall. bu bokkut mais nomination bi kenn mënu koo dindi. waaw kenn mënu koo dindi mais dafa am critères yoo xamante ni moom lañ lay tànnee buñ la tànnee si critères yooyu maam kenn mënu koo dindi fii ak 5 ans mais critères yooyu ñu ko tànnee moo amul. mais nee nañ amul de ndaw si politiqueul de. maam politiqueul mais dafa xuus si politique. maam amul carte membre mais dafa xuus si politique. waaw mais démb yaa toogoon fii nii maanaam fekk amoo carte. waaw doo nekk ko dama ni la am na ñoo xamante ni boo waxee ñu ne kii kat bokkut Pastef ndax amul carte mais ñàkk a bokk Pastef teewul nga ñàkk am carte teewul nga bokk Pastef si liggéey ndaw si bi mu ñëwee mën na ne am ma carte APR mais APR la doon soutenir APR la doon jàppale bëgg président Macky Sall la toppoon. weddi na li nga wax. nee na mosul soutenir APR. mosul soutenir APR kay. mooy parce que dañoo gis ay images yoo xam ne bi ñu poussé élection yi xam naa bu ma ko teel programmé dugal ko bi ñu poussé élection yi. bi ñuy ñaxtu ci kii ba moom demoon na. xam nga wax naa la ko nee naa la moom Mimi Touré duggandoo démb. nga ne ma kii bu yàggul lekkee man la waaye teewut moom ba Mimi du demee la dem. Mimi Touré Assane bàyyil Mimi. déet dama noonu rek Mimi daa bokk ci sujet bi tey. Find your perfect stay on the Booking.com app. A hotel in a city or a beachfront. Sénégal gu bees. waaw képp ku mën a tabax ñëwal ñu tabax joxe hélas. léegi man nan laay def pour mën la jubóoleeg Mimi jotewuñ dara Mimi li ma daj ci moom da koo daj ci man. waaw est-ce que dafa daj ci yow dara te boobaa ak léegi gisewu leen. non man kii wut. parce que Assane li ngay dal ci kawam dafa bari. yàlla xam na ne Mimi li ma daj ci moom amul benn sénégalais bu mu neex ku neex wax mais Mimi xam na li ma daj. mais démb dafa am loo wax ci chroniqueur muy baat bu ma jàpp. muy ban. muy boo nekkee nit di ko défendre. di daj ci moom dara. ba mu ne ci jafe-jafe da ngay taxaw pour dimbali ko. waaw ba mu nekkee ci jafe-jafe nga xam Mimi nekku si jafe-jafe de. waaw non dama ne da ngeen a àndoon nga di ko jàppale. waaw léegi bu dara ne rës ci Grand Yoff la woon te jóge daa jekki-jekki neen dëkkatuma Grand Yoff dindiwaat ay këyitam jëm dëkk Kaolack. waaw. jóge na Grand Yoff ay këyitam la indi woon dëkk Grand Yoff doomu Grand Yoff la di laaj mairie bu Grand Yoff. waaw baax na di minité foofa gars yi nanguñ ko wax mu dindiwaat këyit yi wala mu dindiwaat këyit yi dem dëkkaat Kaolack. jërëjëf dugalaat fa ay këyitam. di laajaat foofa gars yi wuteeluñ ko mu jógewaat daal ñëwaat nag ni kon réew mi ko képp kuy réew mi dinaa ànd ak yow kay ni ma wax di dañ téere laay wax jërëjëf Diogo